salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ñu door xibaar Dramé Foot Info 224 bu ko defee ñu dëkk ci xibaar yi waaye laata loolu abonné leen aimé partage bés cloche bi Edouard Mendy ca Al Ahly lañ koy ubbee moom kat démb dafa daal di def jaloore ndax moom kat defoon na ay clean sheet ci match yi passé rawat na nag démb mu daal di ñëw dabbaliwaat ko defaat clean sheet def ay arrêt yoo xamante ne si mënul jeex loolu moom mi nga xam moo di Edouard Mendy arrêt yu mucc ayib la fa def yoo xam benn bu ci nekk bal de bii la woon moom mi Edouard Mendy moom moo ko daal di jaayante daal di jaayu maanaam nangu li nga xam moo di bal bi ci tànki joueur yooyu yële yi ñu dóor mu génne yi ñu ko daal di këf yi mu attaqué ko ñu gis sax lim gën a nëtale mi ballon de pied démb mu daal di koy def moom mi nga xam moo di Edouard Mendy ki nga xam ne moo di Alisson mi ngeen xam ni nag moom arbitre la bu noir waaye nag dañoo daal di wax ni foofee ca Premier League ba depuis 2008 maanaam 15 ans ngi ni yoo xamante ne si arbitre boo xamante ne si dafa yor der bu ñuul taxaw foofee ca arbitre ci seen diggu terrain di arbitre Premier League amut waaye nag kii nga xamante ni si moo di Alisson moom daal waxees na ni moom boo moytuwul dina taxaw foofee ca terrain yooyu di arbitre moom mi nga xam moo di Alisson kon daal moom mooy doon ki nga xam daal moom dina fa taxawaat depuis 2 minutes ak léegi premier arbitre boo xamante ni si daal dina fa nekk di arbitre ca Premier League boobee loolu nag yombul luñ koy gis ndax bu ngeen xoolee maanaam ñi nga xam ñoo di Angleterre maanaam wàllum racisme dafa bëri lool rawat na nag foofu nga xam moo ci seen biir dëkk yooyee kon daal moom arbitre bu ñuul taxaw fa di arbitre liñ ko fay gis kon bëriwut ci niñ ko mën a daal di jàppee arbitre bu weex comme ñoom daal moo fa daal di ëpp kon daal loolu la daal di xamle ci kéeti xibaar yi. Thomas Partey ak ki nga xam mooy di Christophe Nkunku mii ngeen gis nii daal kenn ku ci nekk dafa amoon blessure boo xamante ne si ba nga ko tuddee yàgg na lool rawat na ki nga xam moo di Partey mi nga xam ma nga foofa ci Arsenal tëdd na daal tëddaay boo xam yàgg na lool ndax daanaka bu ngeen xool ca ndoorteelu saison ba ci la daal di woon tëdd ak blessure waxees na daal nii fi ne nii ma ngay yëg tan ci li nga xam ne moo di yaram waaye nag bu dee Christophe Nkunku mi moom waxees na ni moom wér na ba sax fi ne nii door na li nga xam moo di ay entraînement ak ñii di waa Chelsea Bleu yi maanaam loolu daal waxees na ko moom ma ngay daal di door li nga xam ne entraînement am kon daal bokkaat ci groupe bi te it bu ngeen saggoonul match bi nga xam ne Chelsea war na ko football suba ji ñu jëm digganteem ak ki nga xam moo di Sheffield United man ngeen ko caa gis moom mi nga xam ne moo di Christophe Nkunku waaye nag buñ ca bàyyi ko dañuy dal Nampalys Mendy bi amoon blessure di ci clubam keroog bi muy football lii di Ligue des Champions tax sax ñu daal di koy génn wan de blessure ba nag uban bopp yëpp waaye daal li ñu xamal mooy bi test yi génnee dina toog 3 semaines ba jàpp 4 semaines yoo xam du football moom mi nga xam moo di Nampalys Mendy loolu nag bu ñu ko déggee mooy jeexal na ci 2023 bii ñu nekk te it boo sàggoonut kaan bii ñu dëgmal nga xam ne weer doo nga ci des bu tëddee weer footballul ndax dina mën a dem ca kaan ba loolu nag foogee su ko daal Nampalys Mendy masaloon koy daal di wax ñu daal di dem ci ki nga xamante ne si moo daggan arbitre ba mooy barki dee moo njaay mu rot foofee ca Turquie loolu nag championnat turc la soxal ki nga xamante ne si mooy président bu Yankoro Gucci bi moo daal di dagg arbitre bi mu daal di suuf dér bu la ko waral nag mooy moom ñii nga xam ne di Yara Sport match la bu doon dox seen diggante ak Yankoro Gucci ma ne ñu dem ba match bi jeex parce que arbitre bi bàyyi temps bi muy daw tax sax Yara Sport daal di égaliser arbitre bi nag bi woote waat nag bi ne duggee ci biir kii ci la ki nga xamante ne si moo di nga maamee président bu Yankoro Gucci bi daal di koy bett dóor ko ab kurpeñ mu daal di ni ngalañ ci suuf daanu maanaam loolu sax tax na maanaam nee na dogalee wàcc na daal di leen koy suspendre moom mi nga xam moo di ki defan jëf jëlee di président bu Yankoro Gucci bi kon aj nan ko li nga xam mooy à vie maanaam ngir dundam lu taxaw ci ab terrain wala muy nekk foofee nga xam mooy tribune boobee wala bokk mu fay am leen lu muy dogal foofee ca maanaam football ba ak la ko ëmb foofee ca Turc ak foofee nga xam moo di Yankoro Gucci kon nag yooyu daan moo dal ci kaw ki nga xamante ni mooy jëfan jëf jëlee ndax dóore kat moom bokk ci li nga xam moo di pommile mbokk yi li mooy firson ci xibaar ba ci kanam yéen xibaar ba ànd ak dogalu borom bi